auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. kon ñu dikkaat ak yéen ci seen épisode 2 li nga xam ne mooy xisab Seydina Yuusuf alayhi salaam. xisab Seydina Yuusuf nag xisab Seydina Yaqub ba ci duggaale. ñi ngeen gis nag ay doomi laabaan lañ isaan li ñuy wax naan suñ papa daal moom day fontu daanaka bu mu jël jur yëpp bëgg ko may ki nga xam ne mooy Yaqub lim am moom moo ëpp foofu lim ñu jox. suñ papa daal li muy def teg ko fenn kii na leen keneen kii na leen man daal li ma leen wax mooy suñ papa daal loolu la dëppoo ak moom def ko kon nag jarul wax. léegi nag Seydina Yaqub dafa décidé pour delluwaat fa nga xam ne fa la jóge woon mooy suufu Kanaan loolu noonu moom la Seydina Yaqub def dafay delluwaat fa nga xam ne moom mooy suufu Kanaan. gis ngeen nag ki nga xam ne moom mooy Seydina Yaqub alayhi salaam ànd ak ay njabootam ak ay soxnaam ak jur yi nga xam ne ki nga xam ne mooy Laabaan di nijaayam moo ko may fas yéene nag dellu fee di suufu Kanaan. si ngeen fii ni nag kii nii di Raaxil di yaay Yuusuf mu naan man de damaa xaw a jaaxle. kii ne ko lan la lu xew mooy Balha ne ko lan la lu xew mu ne ko man damaa xam ne sama papa moom xam naa ne mer na. man damaa jàpp ne daal sama papa mer na lool ci li dañ ko bàyyi di dem mu ne ko waaye nag xam nga ne sa bàyyi moom xolam dafa rafet te ñun nag instant yi génn nañ te waxul dara deful dara kon kay jàmm rek ay xew mu ne ko te it sunu tukki bii kat ki nga xam ne moom mooy Seydina Yaqub moo ko jiital boppam. léegi nag mu ne ko xaaral ma dem seeti ki nga xam ne mooy Yuusuf xam naa ne sonn na si dox bi. gis ngeen nag léegi nag Seydina Yaqub yegsi na fii si suuf Kanaan. léegi nag kii naan leen ku moom jur yi mu ne ko Yaqub moo ko moom Yaqub ibnu Ishaq Yaqub doom Ishaq moom di. léegi nag kii naan leen ku moom jur yi mu ne ko Yaqub moo ko moom Yaqub ibnu Ishaq Yaqub doom Ishaq moom di. day xisab Yuusuf alayhi salaam alxuraan moom lim ci nettali moom leer na nañ waaye li ci alxuraan nettaliwul nag day am ay wute. léegi ñii nag nee nañ ko de mu ngi yónnee ab benn mbooloo mu bari ñu ne loolu mu ba woon na mu ni ko loolu de ab wute bu yàgg la woon ndax nag Yaqub moom moo jëloon ay àqam daan ndax seen bàyyi Isaaq moo leen ne woon dem leen rëbbali ma dama woon ki nga xam ne mooy xis ne ko rëbbal ma dama bëgg yàpp rëbb ba mu demee nag di rëbb bi avant muy ñëw ki nga xam ne mooy yaay Yaqub ne ko demal sa gétt ga nga rey fa benn gàtt daat koy togg jox ko sa baay ba mu ko toggee daat koy jox baay ji nag baay ji nag daat koy ñaanal fekk ne baay ji dana woon ki nga xam ne mooy xis boo ko defee dinaa la ñaanal ñaan goo xam ne dana tax nga doonub yonente. léegi nag xis ba mu demee avant muy ñëw nag ki nga xam ne mooy Seydina Yaqub alayhi salaam daal di ko fay jiitu nag papa ji nag ñaanal ko ñaan goo xam ne day tax mooy ñaanub nubuwa mu doon ab yonente. loolu nag tax ki nga xam ne mooy xis daal di mer ba meree nag ne nag day rey Yaqub fekk nag loolu tax na Seydina Yaqub nag yaay ji daal koy digal mu ñëw ci nijaayam ji Laabaan. léegi nag kii it moom yaayam daal koy baayam Ishaq daal koy ñaanal ne ko nag yéen nag naan ñaanal ngeen yokkut te bari moo tax ñu ni Seydina Isa moomu nag mboolem ñi nga xam ne ñooy nit ñu weex ñi ci moom lañ jóge. ngeen nag ñii nii ñu ngi commencé nag di waxtaan di soxore nag ki nga xam ne moom mooy Yuusuf alayhi salaam ndax baay ji da koo jël teg ko ci kaw. ñu ne Yuusuf daal dañu ko bëgg a jël mu doon sunum njiit. yaay ji ne kii nag leen seen tante ñi leen te ngeen bañ a def loolu Yuusuf seen mbokk la de waaw yéen bokk leen de ñun ko waaw yow suñu tante ñun Yuusuf suñu mbokk kii nag dire moom mooy la na leen waaye Yuusuf daal moom seen bàyyi da ko bëgg a jël def ko seenum njiit te Yuusuf gone bu ndaw la. kii nag leen loolu de li ma leen xamal mooy Yuusuf seen mbokk la yéen a bokk benn deret. ñu ko waaw sunu tante Yuusuf moom sunu mbokk la ñun daal moom
sunu rakk la duñ def dara lu ñaaw. mu leen waaw bu leen def dara lu ñaaw si moom ndax nag lu ngeen ko mënta def it xam leen ne nag seen bokk la. kii moom mooy Raaxil. ñii nag ñoom ñooy ñaari jëbar yi, mooy ñaari jaam yi nga xam ne dañ leen a may Seydina Yanqub. léegi nag ñoom ñaar li ñuy wax ni naan kii di Layaade moom dafa fiir lool boo xoolee kanamam gi rek xam ne dafa fiir lool nag. li muy def nag day jaxase te jaxase boobu nag yamatul ci moom la si waaye nag yegg na ci ay doomam ba yegg suñuy doom sax ñun ñii ni ñoom xale yi nag li ñuy tiit moom mooy dañoo jàpp ne seen baay day jël Yuusuf mu nekk ki nga xam ne moo leen di jiite loolu daal la ñuy tiit ñoom gone yi. léegi nag si nga ñu saxaat ab diir ki nga xam ne moom mooy Raaxil nag daal di tolluwaat diggante nag di wasi nii moo tax nag ñoom ñëpp ñu toog nii jaaxle. fii nag ki nga xam ne mooy seen yaay ñëw ne ko yow yaay suñu tante nu mu def ne mu ne ko suñu tante nu mu def moom kat kii moom mu ne ko motoom bi kat dafa yàgg lool ñu ne man de tey de seen tante de motoom bii de dafa gën a yàgg gën a metti sax motoom bu njëkk ba. teg ci it man nag li ma gën a jaaxal mooy seen baay mi nga xam ne moom la gën a bëgg ñu ko bëggee ko kenn daal seen baay moom laa gën a yërëm. waaye tamit yërëm naa tamit sama mbokk mi nii si ngeen nag deret dafa foor maanaam lim koy fiire yëpp si nga nag teewul si nga mun leen naan ñoom Zulfa ak Balha lépp luñ mën ñu ngi koy def waaye nag mënuñ ci dara. man nag li ma defoon mooy dama demoon sama seen baay di ko defal ak yooyu noonu waaye nag mu ne ma nag instant yi nag li nga war a def mooy dem nekk ca wetu rakk ja di ko defal di ko dimbali. léegi nag moom mu ngi nii di wax ak ay doomam man leen tey jii léegi nag ki nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy Raaxil am na doom ju góor. léegi nag kii ñëw loolu leen wax ñeen Raaxil am na doom ju góor nag waaye nag yaram bi de neexut moom si nga leen nag ñoom ñu ngi nii di dem Raaxil mu ngi nii. léegi nag ñuy wax ak moom naan ko nañ ko defaral soow mu naan tax mu féex si nga leen kii nag docteur bi ne leen na ngeen ko bàyyi may leen ko mu dallu ndax dafa sonn si nga leen nii naan ko mag ji nag ne ko léegi nag am nga ñaari doom ak ki nga xam ne mooy Seydina Yanqub te it ñu lay ñaanal nag nga amaat ak moom yeneen doom yeneen bant. léegi nag gis nga ko nii léegi nag essane nag ñëpp dañoo jaaxle ci moom ndax dafa fiir moo tax gis nga ni koy xoole nii gis nga ni ñu koy xoolee moom dafa fiir waaye nag téewut deret dafa foor. gis nga nag ki nga xam ne moom mooy Raaxil essane yi nag faatu na ki bi muy am Binyaamin mi ci la faatu. kii nag daal dinay tiit parce que kii bi kon nag bu ko defee fii dañuy yemale xissa bi ba beneen yoon. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.